suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam daan naa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. bismillahi mina seytaani rajim wa bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalib yi yéen ñi baaxoo di seetaan Ndiamé TV fu ngeen mënti nekk ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen màggal tey ñi ngi am suñu gan Baye Djiby Touré wax dëgg yàlla mu nekk mbokk taalibe bu ràññeeku lool ci wooteeb Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru tey moom la ñu am mu nekk suñu gan ci dimanche bi wax dëgg yàlla Baye Djiby ñu ngi lay nuyu te di la siyaar ñi bàyyi la nga nuyoog ñiy seetaan Ndiamé TV. hamdan wa sukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna soxti auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lasina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala dalin mbokk yi ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokk jullit yi yëpp di nuyu mbokk taalibe yi di nuyu ñu bokkal sëriñ bi ñu ngi beesal sunu njëbbal ci sunu kilifa muy Cheikhuna Cheikh Alaaji Keba Cissé di ñaan suñu borom yàggal ko fi te may ko wér naal yi mun naal ci liggéeyal ko sëriñ bi suñu borom defal ko ci lu kawe njortum ñu ngi nuyu Seydina Alioune nga xam ne mooy ambassadeuru liggéey bi di jëwrinu liggéey bi yàlla may ko fan may ko wér di nuyu sëriñ Adama di feddali kóllëre suñu diggante ak suñu bunt ci ñoom muy Cheikh Mouhamadul Mahmoud ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko fan ak wér ñu ngi leen di nuyu. Baye Djiby ginnaaw bi nga nuyoo wax dëgg yàlla mu nekk nuyoo bu rafet ñu bëggoon a xam kan mooy Baye Djiby Touré. waaw Baye Djiby Touré benn ndongo la lu xeebu lu juddoo dëkk bu ñuy wax Daaru Kër Mor Xoroja di Saalum Saalum woy juróom juddoo Saalum bu góor ak bu jigéen woy juróom bu jigéen dëkk Daaru ñu koy wax soxna Ndey Penda Mangaan woy juróom bu góor tudd Aboubacar Touré dëkk bu ñuy wax Kër Mooda côté Djilor mu nekk taalibeeb sëriñ bi Cheikh Moussa Cissé radiallahu taala anu te yàlla jaarale ko ci moom sang bu tedd bu baax bu ñuy wax Cheikh Mouhamadul Mahmoud mu nekk sunu bunt ci moom kooku mooy Baye Djiby Touré. tudd nga say waajur tudd dëkk bi nga xamante ni fa nga juddoo waaye fi nga mujjee mooy Serigne Modou Cissé lan moo sabab tey Baye Djiby génn kër ndeyam génn kër baayam dem ci ki nga xamante ni tey mooy Cheikh Modou Cissé. waaw li ko sabab lenn rek la mooy danoo dégg këram lu ñu déggul woon ci sunu biir kër yi muy jàpp jaam tarbiyee ko tasfiye ko tarqiye ko yar ko yéegee ko ci pays borom bi tabaaraka wa taala wàccee ko mu mel ni nit ñi tara doon ñoom loolu moo ñu boole ak nitu yàlla bu mag boobu ñuy wax Cheikh Mouhamadou Mahmoud lu ko jiitu sax dañu déggoon ginnaaw bi sëriñam wàccee muy Cheikh Moussa muy bind ay xasida yu siiw ñu ràññee ci ñaar lool yu siiw lool bu ñuy wax dagaan ak yeete ci biir xasida gi ñi ciy dégg muy wax ci xam yàlla waaye xamuñu lu muy wax ñu topp kàddu yi di ko opéré topp ko ba settantal fu muy waxee naan Ndiamé fi doon ku wutu daam te ñun xamuñu woon kuy daam ci lañu laaj kan mooy daam ñu ne mooy Serigne Touba mu ne fees na place tamat imam rijaali xam nañu dara jaam ndax yàllaa ko jox daaru salaam ci lañu laaj kii li muy wax mooy lan ñu ne fekk nit ki tarbiyewul ba xam yàlla mënut a xam kii li muy wax mooy lan ci lañu jëlee suñ bopp jébbal ko ginnaaw bi nu ko nattee ba yëg ne mat na kilifa. ak saa yu kon ginnaaw bi nga ko nattee ba xamante ni tey mat na kilifa li nga xamante ni tey moom ngeen doon sàkku ci moom ci noonu nga jaaree ba sóoba ci moom waaye la nga fa jëlee dëgg mooy lan. waaw bi nu ñëwee sunu yéene sunu yitte sunu bëgg-bëgg ak sunu pas-pas mooy àgg ci yàlla jaamu ko te duñ ko bokkaale ak dara lii la ñu àndee woon ak moom bi nu ko xamalee lii la ñu soxla mu nangul ñu ko mu ngi ñu nangulee sunu njëbbal Touba Mbacke bisu màggalug Touba biir kër Serigne Abdourahmane Niang fa lañ ko waxee luy sunu yitte wax ko sunu bëgg-bëgg mu xamal ñu ne ñu am na ko waaye ci ay sart la koy defee ñu laaj ko sart yi mu ne képp ko soxla lim am dina def li ñuy woowee mu bàyyi muy jébbalu ci la ñu jël suñu bopp jébbal ko mu daal di ñu xamal yàlla àggale ñu ci yàlla wan ñu yàlla ba ñu faf sax di yàlla. est-ce que nit mën na doon yàlla loolu doy na waar de. waaw
yàgg nañu fi te yëguñu woon ko kon dimension la xam-xam la xulamaa yi dañuy wax ne al ilmu al imam xam-xam mooy njiit waaye xam-xam bi doon njiitu xam-xam yi mooy xam-xam bi lay xamal sa bopp te man arifa nafsuhu faqat xarafa rabbu ku xam sa bopp xam sa borom xam-xam boobu nag ci lañ demee ba yëg na ndekete ñun ñoo yàlla ci saayir ak ci baatin loola nekkul mbirum saayir waaye mbirum baatin la diggante taalibe ak sëriñ xam rek moo ca dox xam-xam rek moo ci dox. mais bu fekkee ne bàyyi ji bi nag bu dee xam yàlla rek moom ñu xam ne yàllaa fi nekk foo xool yàlla nga fi kii doomu aadama bi xam ne daal yàlla moo ko bind loolu xale yi xam nañ ko bu fekkee yéen yàlla yi loolu ngeen di wax xam yàlla moom loolu kon seen woote bi moom doy na waar. waaw ñoom dañoo njort ne loola mooy xam yàlla waaye julleeg woor nat asa génn morom koor xaj màkka loola ndigle yàlla la yàlla mi digle mbir yi bokkul ak mbir yi julli du yàlla yàllaa ko digle woor du yàlla yàllaa ko digle natt asaka du yàlla yàllaa ko digle dam màkk du yàlla yàllaa ko digle ñi sol seen dàll jëm màkk boo teewloo la mu leen wax ca saar wa fal yaxbuduhu rabaasal bayti bu leen jaamu néeg bi kon néeg bi du yàlla kon yëngatu yi du ñu yàlla waaye ki amal mbir yi koo koy yàlla sëriñ bi nag loolu la ñu àndee ak moom loolu bokkul ak xam farata yi ak sunna yi xam baxda yi ak xabla yi yooyu moom ay ndégale yoo xam ne suñu borom tabaaraka taala moo ko jox yonent bi alayhi salaam ngir mu jox ñu ko mënuñ la ko expliquer ci saayir ba nga xam lan mooy xam yàlla dëgg-dëgg lu dul nga dugal ci sa loxo dafa mel ni safara suñ taal ba muy jëf-jëf ñu naan la dafa metti dafa saf dafa def nangam faaw sa loxo tegu ci mooy nit ki mënuñ koo misaal xam yàlla ba mu xam ko ci misaal lu dul daa jël boppam jébal ko nitu yàlla bu yëg yàlla xam ko àgg ca te man fa àggali jàmm loolu moom fekk amul moom àgg mënta am sunu sang bu tedd bii di Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu xëyul rek wax ci àgg ci yàlla lu dul daf ñu joxoñ kilifa gu mat sëkk mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam dalani Allaahu ala Muhammad waxaadani Muhammadin li samat kon da ngay am kilifa goo xam ne dafa àgg ci àgguwaay ba man fa àggali jàmm nga jël sa bopp jébal ko mu yóbbu la sunu sang bu tedd bii di Cheikh Moussa moom kilifa googu la dajal muy Sëriñ Tuubaa xëyul rek naan sëriñ bi mooy sama sëriñ wala nangam ak sàngam dafa jël boppam jébal ko nitu yàlla bu àgg ci yàlla xam ko kooko womat ko ba ci yàlla mu ne ko yàllaa ngi nii moo tax nag àgg ci yàlla ni ko yéen ni ngay wax ne noonu la ko nit ñi di waxee loolu moom dafa yomb xëy na yàllaa ñu bind moo ñuy rey moo ñuy dekkal loolu ñëpp xam nañ ko waaye yàlla mi la bind di la rey di la dekkal te sant la jaamu mooy kan taarifu nii qabla an ta'budun da ngeen di xam balaa ngeen di jaamu su ngeen xamul du ngeen di jaamoo jaamu yàlla bokkul ak xam yàlla te nit ñi ñu ngi def ay yëngu yu bari njott ne jaamu yàlla te fekk na du jaamu yàlla nit lépp lu mu xam te amu ko rek xamu ko sunu sang bu tedd ba Cheikh Moussa lii la wax nit lépp lu mu am te xamu ko rek amu ko soo nekkee ci yëngu yi moo xam saayir la wala baatin la wala lu mu mën a doon te fekk na xakk saa yëguloo ci dara xamuloo ci dara coono rek a ciy juddu moo tax boroom xam-xam yi ne la al ilmu qabla al qawli wal amali xam-xam dafay jiitu ci nit ki muy wax wala muy jëf xam-xam boobu nag mooy maarifatu billahiya mooy xam yàlla miy borom jaam xam-xam boobu la Sëriñ Tuubaa yëkkati ca kaw ne mooy ndeyu xam-xam yépp lu waaye mën a am te amu ko amul dara wa afdalul xulumi bil idlaaqi tawhidu rabbana xala tifaaqi wa badahu tafsiru lil quran sumal addisi xaalaku daymaan ngën ci xam-xam mooy tawhidul ilahiya xam-xam boobu mooy xam yàlla ku xam yàlla rek wéetal ko mais wéetal yàlla gi moom ñëpp a ngi koy def parce que jàkke yi nekk Sénégal yëpp waxtu woo demee fekk nit ñaa ngi ci biir jàkke yi waaw xam nga dem ci jàkka taxul a wéetal yàlla parce que lu jiitu ngay dem ca jàkka ja dafa am lu la fa yóbbu lan moo la fa yóbbu du jaamu yàlla soo ko xamul ci kër gi noo koy jaamoo jàkka ja yàlla ji ne ci kër gi moo ne ca jàkka ja te jàkk baatu wolof la waroon nañ ko opéré fexe xam lu ci nekk jàkk mooy janoo mooy bërëb boo xam ne bërëbu gisukaay yàlla la bërëb boo xam ne bërëbu àggukaay ci yàlla la loolu fekk amul rek dam jàkk ja wàcc na la maanaam warul la sax parce que jàkk jooju plan bi ci nit la juddoo jàkkay biti ji plan bi ci nit la jógee moo tax nit ñi bëgg mu xam mooy kan bu xamee mooy kan rek noppalu ci saahir ak ci baatin xam mooy kan loolu yomb na man de xam naa ne xam naa sama papa ni mu tudd ak sama yaay xam naa man tamit ni ma tudd xam naa li ma am yëpp kon xam sa bopp ko yomb na non non loolu bokkul ak xam sa bopp xam sa ndey xam sa baay taxul nga xam sa bopp di nit fekk xamul boppam boromam rek mënut a xam boppam nit mënta xamal yow xamoo sa bopp buñ la laajoon ana nga looy wax man maa ngi nii taxaw sang bi déedéet lii ñu janool jëmm la nit bokkul ak jëmm nit bokkul ak roox
nit du jëmm te nit du roo. boo ñëwoon ñu ne la ñàkk naa sama bakkan koo fi fekk jëmm. ana nit ki génn jëmm ji nag kooku mooy sa bopp. kooku mënoo ko xam lu dul nga ànd ak nitu yàlla bu àgg ci pay ba te man fa àggali jaam. cheikhu tarbiya ni ko sëriñ bi waxee ci ikmatul baalix itaabil xaq cheikhal murabbi axsamu min xaqil walidayhi da ngay am sëriñ boo xam ne ànd ak moom moo gën ànd ak sa ndey moo gën ànd ak sa baay. moo gën ci yow sa ndey moo gën ci yow sa baay mooy koo xam ne mboolem kiiraay yi dox sa diggante ak sa borom da koy màbbal wan la yàllaay kese wan la yàllaay képp. loolu xam ko ci la lépp nekk soo ko xamul moom ci ay jafe-jafe ak i coono ci ngay nekk. mais sang bi yow li ngay wax nii garaaw ne de li ngay wax nii bu fekkee am na Sénégal tamit bëriwul de. waaw am na fi xanaa lenn nga gëstu ko mbaa nga bañ ko gëstu rek waaye àgg ci yàlla mboolem nitu yàlla yi nga dégg Sénégal yëpp ñu nekk ay nitu yàlla moom lañu woote. Sëñ Tuubaa loolu la woote woon minallaahi ilallaahi aynal muridullah ci yàlla la ñu bay ko ca la ñuy dellu ana ñi nga xam ne seen nammel seen bëgg-bëgg mooy dellu ci yàlla. dégg nañ ci kilifa yu bari sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Bay Sarr sëñ Mor Xoroja ba ci sa Ibrahima Fall. dégg nga sa Ibra bi mu ñëwee li mu wax tànk yàlla laa topp di dox ba ci sa biir kër ma wër kër gi ba mu daj gisuma fu mu jaar jàll. tànk yàlla moom d'accord ma nit mën na ko topp. waaw ci sa dimension nit ñi bokkuñu xel bokkuñu vision wu bët bokkuñu dégg-dégg kii moom daa liggéeyee xelam te yow sa xel liggéeye woo ko rek. boo liggéey woon sa xel di nga xam ne tànk yàlla mën naa am buñ la laajee foo jógee looy wax. ci yàlla nga jóge ku jógee ci yàlla kay war a mën a xàmmee ay tànkam koo laaj foo jógee mu ne la ci yàlla laa jógee bu ñee dellu mën naa am ñu ne mënta am gis mën naa am ñu ne mënta am yow nga jógee foo xam ne mënoo faa dellu mënoo faa xam dara kon noo fa jógee. nañu xamal jaam ñi yàlla wan leen yàlla ñu jaamu yàlla te bañ a bokkaale yàlla ak dara yàlla xajul ak dara ci bërëb. man ki ma jaaxal mooy ki gisut yàlla man kookoo ma jaaxal ki waxal boppam ne moom aji nëbbu la aji feeñ la nangu nañu nëbbum nangu nañu feeñam nangu nañu njakkam nangu nëbbum nangu mujjam waaye nanguwuñu ak feeñam huwal awwal wal aaxiru wa shaahiru wal baatin loolu leer na wala leerul. sang bi loolu doy na waar de. yàlla moom aji daa ko feeñ la yàlla waxuñu ko di yàllaa ko wax du addis du mbindum Sëriñ Tuubaa alxuraan la kàddu yàlla la. yàlla bu feeñee lan moo ko mën a nëbbu jaam ñi lan moo ëpp yàlla ba mën a dox ci diggam ak jaami yàlla yi loolu lañ leen di laaj. yàlla dañ koy gis dañ koy xam. mais léegi ñi nga xamante ni tey ànd nañ ak seen kilifa yi nag te li ngay wax nii doxul seen diggante day kon naka lay demee. te ñoom ak ñu doon ay jullit doon ay taalibe di ñaqal sëriñ bi. te yow li ngay wax nii àndiwuñ ko ak sëriñ bi kon léegi naka la mbir yi di demee. naxante la rek. ànduk naxante ak jayante parce que sëriñ bi su ne moom sëriñ la ñu di ko xëyal di ko gontal te xamul dara xamlewul dara lu ko def sëriñ ki sol dàllam ne daa am lu muy wuti te moom li muy wuti xamu ko daa war a toog ba xam ko doo ko sol dàllam uti ko nga xam ne bu ko amul ca kam koy wutee day mën a sol dàllam delluwaat këram ndax ki mu àndal moomul ko bindul ko reyu ko dekkalu ko dafa am lu ko suñ borom xamal lu mu soxla. sëriñ bi Mbàkke la sant mooy yow mën a too sant Mbàkke juddu nga ba noppi sëriñ bi Siise la sant yow mën a too sant Siise juddu nga ba noppi sëriñ bi Ñas la sant yow mën a too sant Ñas juddu nga ba noppi kon lan nga mën a am ci sëriñ bi mooy xam-xam bi ko ñëpp toppee nga jël sa bopp jébbal ko mu def ko ci yow loolu su mënta am loo koy toppee sëriñ du buur taalibe du jaam ñoo bokk borom ñoom ñaar ñoo bokk borom ñoo bokk lu mu leen sant bokk lu mu leen tere. loolu nekkul saayir waaye baatin la ànduk taalibe ak sëriñ du mbirum saayir mbirum baatin la ànd dafa am lu ko jur ki jël boppam jébbal nitu yàlla di jébbalu dafa am loo xamee ne xàq saa am na ko ba noppi am lu mu amul am na lu mu am na lu mu amul xam na farata yeeg sunna yi xam na baax day ak xable jullit la ba noppi ci aada comme ni ko ñëpp doonee mu am lu mu manqué nag soldaalam uti ko ni mu amee fullay romb ndeyam ak baayam ci kër gi soldaalam dam ci nitu yàlla jox ko boppam su ko xamalul dara na ko wan ginnaaw moomu ko yàllaa ko moom mu xool ku ko mën a xamal yàlla mu jël boppam jébbal ko ko Sëñ Tuubaa wax na ne képp koo xam ne yaa ngi lekk wërsëgu yàlla yu ba dee te ñi nga àndal mënoo leen a yóbbu ci yàlla mu ne nga nekk ci ba dee walam tatub te duubuloo ko ne na fa daaxilu niiraan di nga dem safara ak koo mën a doon loolu ñëpp la dal yet la woo xam ne ci bopp ñëpp la ko dóor kon képp ku ñuy àndal ñi ànd ak yow war ngaa def ci ñoom mahrifa war nga leen xamal yàlla xamal leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom ngay dégg sëñ Musaa Ka di wax ne xam yàlla xam fa mu teg yonent ba war na ku ne ku leen xamul yàlla buñ xam kooku yàllaahu mu teg ci ne ku xamul laajul ku xam xaw ma layam
kon ndekete xam-xam mooy njiit mooy lépp ku am xam-xam daal bokk nga waaye ku ko amul moom alalu borom bàkki la. waaw Baye Djibi ñu ngi lay jaajëfal ñu yemal foofu première partie bi ñu jox Baye Momadou mu continuer deuxième partie bi ñu ngi lay jaajëfal. jërëjëf. suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.